daal dalal ñaari ndaanaan ñaar ñoo xamante sont que votre émission star bi de dalal les stars aussi les stars des stars mais vous aussi vous êtes des stars mais tey damay am mbégte contentement dajal daal def indi ñaari jeune fille ñaari sisters yoo xamante ni dañuy bay seen waar ci wàllu hip hop maanaam ci mouvement hip hop ci rap bi alors tey ma am mbégte contentement dalal fii Sister Mariam et Fatima donc tey di ngeen découvrir ñaari xale yi nga xamante ni je pense que yaa ngeen dégg Sister Mariam mais tey di ngeen xam Sister Mariam fan la daal di commencer rap bi fan lay dugg fan lay daal di jëlee yi nga xamante ni moom mooy ay bagaasam dugg-duggam roq yi muy dugg lépp di ngeen ko xam tey je vous le jure alors Sister Mariam bonsoir maa ngi lay nuyu. salaamaaleykum Mohamed salaamaaleykum mbokk yi seetaan Alxam aussi maa ngi leen di jaajëfal bu baax c'est Sister Mariam moom ngeen di am tey seen émission star bi ak Fatima ñu ngi cool. merci beaucoup Sister Mariam ngoog Sister Mariam donc alors Fatima bonsoir. waaw bonsoir di Jamet ñu ngi lay ziar di rafetlu invitation bi. comme ni ko Mariam waxee rek ñu ngi ci émission star bi et di wax gars yi nañu xaar ndax tey fii narul yomb. ah oui effectivement déggal Fatima nee na mënta yomb parce que tamit ñoom ñaar donc elles sont super talentueuses mais attention elles forment un groupe boo xamante ni tey ñoom ñaar rek mais dañuy def lu show ci kaw scène bi dañ ko découvrir di ngeen gis li nga xamante ni moom lañ mënee parce que tamit fii ci Saint-Louis on peut pas parler des stars sans parler de Sister Mariam aujourd'hui il y a beaucoup de gens qui connaissent pas Sister Mariam dañ koy dégg di ko gis nii rek di ko gis ci ay scène mais bëri na ay dugg et tey di ngeen xam bu baax a baax fan la Sister Mariam di dem fan lay jëlee ay bagaasam ak tamit la lay préparer pour li nga xamante ni mooy ses chansons ses vidéos à venir ci ay projet yu mag a mag yu muy préparé loolu yëpp di ngeen ko découvrir di ngeen ko xam tey ci seen émission star bi alors Sister Mariam donc comme nuyoo noonu léegi nag juste dañuy bëgg a xam Sister Mariam donc kañ la débuté li nga xamante ni mooy carrière am ci mouvement hip hop bi. ma leen di jaajëfalaat waaw damay sawar à chaque fois di kontaan ci émission yi en tout cas. di sawar aussi ñu mooy poser genre question yi parce que. neex na aussi nit ñi di la gis nga jouer mais xam la xam say origine xam fan nga jógee c'est important voilà Sister Mariam nag benn yaay Fall la boo xam ne mi ngi évoluer fii à Saint-Louis ak aussi un peu partout quoi voilà parce que man sama art bu nekkul loo xam ne dama ko yemale juste sama zone parce que comme j'ai l'habitude de le dire à Fatima bëgguma mu limité waa Saint-Louis bëgguma mu limité wu Sénégal mais dama bëgg mu wër àdduna voilà maa ngi door hip hop depuis 2017 moom laa mën a wax que ni si laa jël sama carrière carrément mais sama apprentissage moom c'est commencé depuis ay 2014 ans ma nekk ci di jàng ànd ak samay frères jàppal tawal bàyyil mais après en 2017 daal ci laa xam ni carrément que là je suis carrément dans le milieu hip-hop quoi voilà donc depuis 2014 la commencé di jàng mais 2017 daal di wut maanaam son carte d'identité quoi. ouais c'est ça, c'est ça. 2017 la daal wut mais ça a été magnifique parce que man maa ngi découvrir Sister Mariam ci kaw scène en tant que présentatrice laa nga xamee fii ci Alxam mais un jour dama dem concert Papito après ci la daal di yéeg ba mu yéegee ci laa xam ni xale bi kat mu ànd ak Sister Fatima bon en tout cas ça a été magnifique alors Fatima. kañ nga commencé yow dugg ci rap bi Fatima yow moom dinaa ñëw si yow am nga leen loo jaar avant ngay dugg ci rap bi je pense alors kañ nga commencé hip hop. waaw c'est vrai. mun naa ni c'est pas hip hop carrément. mais ku ma xam-xam ni maa ngi ci yeneen affaires yi nga xam ni voilà bëri na xam naa daañu ci ñëw après. bon man mun naa ni depuis ma nekk au lycée. dama daan nekk di foowantoo way bi et tout ça. nekk club d'anglais xam nga rek. club fii dugg na fii génn na fii. di def yu kenn xamul. mais bon mun naa ni bokk na ci li nga xam ni poussé na ma à ce que ma dugg si. poussé na ma à ce que aussi. ma mën ci rêver ba mën ci xalaat di si projeter quelque chose dans le futur alors mun naa ni bi may nekk terminale si laa commencé carrément voilà passion mun naa ni xëy na bi nga juddoo lay nekk ci yow ngay màgg di ko gën di découvrir di ko mën di exploiter mais bi ma nekkee en classe de terminale club d'anglais yi ma daan nekk fa di wayantu et tout ça boobu laa commencé xëy na di defoon naa benn cover bi nga xam ni c'était en 2017. voilà mais après voilà dama nekkoon comme boo doogee dugg nii rek nekk débutante. ni ngay débuter comme noonu rek. voilà léegi ñuy dem di dem aussi. yàlla def ma xamante ak moom tamit si yu mel noonu rek ay fonto way bi la ma xamee yàlla def ñu commencé liggéey. mun naa ni ça fait 2 ans
je pense si je ne me trompe pas ñu commencé di liggéey ci affaire yi et tout ça. En 2020 ngeen commencé ñaar. Voilà super c'est magnifique en tout cas en 2017 nga depuis lycée nga doon def sa affaire musique bi da nga ko bëggoon quoi. Voilà donc alors Sista Mariam wax nga léegi ci sa biir wax ba ngay présenté wu que ni yow bëggoo limité sa hip hop alors tey gis na ni ci yéen ak yéen yaa ngi évoluer donc tey fan nga bëgg a yóbbu hip hop saint-louisien. Bah comme ni ma ko waxee léegi te yaakaar naa ni nit ki soo nekkee ci benn affaire. waroo bëgg mu nekk lu stable quoi. Sérieusement boo gisee peut-être suñu ay mbir yéex sax loolu moo tax parce que yaakaar naa su fekkente ni da nga bëgg sa liggéey lépp jaar yoon da ngay jël temps bi ci war lépp. C'est pas pour rien boobu ba léegi ñuy dégg Sista Mariam et que Sista Mariam génnewul son wala génnewul loo xam ne nit ñi mën nañ dem tey di ko seeti. C'est parce que li ñuy liggéey pour man c'est pas un jeu. kon dañuy jël suñu temps def ci li ci war lépp. ba nga xam ni su génnee daal mooy loolu hip hop Saint-Louis moom voilà pour man ñi ma jagee wala ñi ma soree ñëpp xam nañ sama yéene bi ma am ci milieu art bi parce que kuy def lu nice man damay kiifee parce que man lu baax daf ma neex quoi kon yaakaar naa su ma yéene daal mooy yóbbu sama art mu nekk loo xam ne dafay international ma mën a représenter Saint-Louis partout dans le monde parce que c'est ça mon rêve et que je l'ai dit à Fatima tey bi ñu commencé job loolu laa ko njëkk a wax ni ko booy man sama rêve mooy représenter sama dëkk partout dans le monde et je pense que aussi ñu ngi ci lancé boobu ñu ngi sant yàlla bu baax voilà super en tout cas amul limite lépp lu mu bëgg rek mooy yóbbu hip hop Saint-Louis fu sore et den ko découvrir ci kanam tuuti kanam tuuti di leen wan loo xamante ni ñoom ñaar ñi def nañ ko et dina loo xamante lu exceptionnel man dama ko gis rek voilà je me suis été très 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 étonné ba mu ko gisee alors donc da ngeen lu wax moom objectif am maanaam c'est international et ça c'est sûr et certain man xam naa ci dara Fatima ba ngay tase ak Sista Mariam lan moo leen boole c'était quoi da ngeen amoon benn son bu ñuy dóor mu am manquant moo la wala bon je veux savoir. Bon je dirais pas manquant. Mais peut-être booy liggéey. moom mi ngi def hip hop. peut-être parfois dina soxla yenn voix yi nga xam ni. peut-être moom du mën di def lépp. donc dina soxla ku nga xam ni dina partager ak moom yëfi. mënoon na aussi débrouiller wu def lépp am na ñu koy def seen solo ñoom ñëpp mais pour affaire yi am caag. xëy na moom gis na ni liggéey bi war naa ci mën a ànd et gis na ma aussi. maa ngi nekk di ci intéressé wu et tout ça. peut-être que boobu ba tey maa ngi nekkoon beneen studio di fowantu foofu ci guitare yeeg parfois cover yi ma lay wax et tout léegi xëy na moom aussi loolu moo ko motiver ba mu gis ni kat Fatima mi war naa ko mën a boole ci sama yëf après si la ma contacter parce que moom xamante nañu avant ci ay formation yu nga xam ni c'était au château waaw c'est ça mais pratiquement ñoo defandoo suñu collège suñu lycée c'est ça mais ça date depuis longtemps yéen ñaar waaw mais bon boobu moom mën naa ni miinante guñu woon bu baax daan nañu gisante et tout ça xam nga mais miinante bi mën naa ni ci musique bi la gën a kii ak formation yu ñu doon bokk di def et tout ça fële château centre culturel léegi après ci la ma woo expliquer ma affaire yi ni muy demee man aussi ma ni pourquoi pas ma ñëw exploiter man aussi lu ma am et malgré que style bu muy def man du style boobu rek laay viser quoi mais ma ni pourquoi pas début la et tout donc dina ma permettre aussi may découvrir yeneen di jàngale yeneen temps bi may nekk ci moom et tout ça voilà le reste nag yàlla moo xam inchallah super da nga nekkoon ci mode waaw ba tey maa ngi ci yaa ngi ci mode ba léegi waaw maa ngi ci donc yaa ngi ci mode bi yaa ngi def ay chœur aussi waaw c'est ça voilà parce que parfois maa ngi liggéey ak Mariem mais parfois aussi li ma lay wax rek mën nañ ni boo commencé ci dara tey opportunité la chance la pour ñeneen ñi di la découvrir donc c'est très important parfois nga concentré wu ci benn affaire di ci liggéey su ko defee yow nit yi daan la mën a découvrir boo toogee sa roq kase duñ la xam duñ xam yow looy def donc mun naa ni sama ànd ak moom permettre na ma aussi loolu gars yi xam que voilà maa ngi ci affaire bi carrément et que parfois nit dina am benn son bu muy def mu gis ni man mii voilà
am nga ci place quoi. am naa ci place. après mu woo ma téye affaire yi mu nice. oui. mooy loolu. Voilà, c'est super et c'est nice ça ñoom ñaar ci kaw scène c'est comme Cristiano Ronaldo et Messi hein. Voilà c'est ça kon donc Mariam ba mu la invité ci la bunti ubbeeku ça c'est magnifique mais man Mariam dans le milieu hip-hop Saint-Louis nga doon jigéen en tant que femme mais attends man je me dis que ni peut-être Saint-Louis bon doo gis benn femme bu mel ne Mariam. Bah si ça existe sax est-ce que du pour man ñàkk confiance seen bopp. ak société bi ñu nekk moo leen ko permettre parce que man d'habitude je vois pas mal de meufs yoo xam ni dama leen di gis ñu am benn kii bi quoi benn xaal bi. xam nga mën li ñuy def mais da nga naan ñemewuñu parce que aussi milieu bi dafa doy waar. ah oui boo ci nekkee te sa famille nanguwuñu di dékku rek da ngay sonn. xëy na ñun suñu avantage muy man muy Fatima loolu la parce que am nañu ay famille yoo xam ni à chaque fois ñoo ñuy soutenir parce que ku ci mel ni déjà suma yaay suma frère suma papa et moom aussi pareil parce que loolu tamit maanaam looy liggéey la maanaam confiance bi nga xam ne day am sa diggante ak sa famille la ba pare pour que yow foo mënti dem ñoom seen xel day tranquille mais loolu yow miy jigéen yow yaa koy liggéey quoi c'est pas facile nag parce que ku nekk xam nañu milieu boo xam ni parfois da ngay génn n'importe quelle heure surtout si jigéen tamit parfois mën nga fanaan àll parfois mën nga nangam ak nangam. xam nga bu fekkee amoo famille boo xam ni am nañ compréhension boobu rek après doo def carrément li nga bëgg nag. voilà c'est pas facile surtout. alors léegi yow ba ngay débuter sa carrière donc sa famille lan doon comporter yow est-ce que ñoom d'accord nañu à 100% nga dem ci hip hop bi. bizarrement nag moi j'ai jamais eu de problème avec la famille sama famille parce que man. dama juddu ci famille boo xam ni sama frère ak tey suma manager c'est mon cousin. ñoom ñoo doon rap. suñu biir kër. léegi man comme maa ngi la naan ay 2014 genre man moment boobu lañ ma doon teg seen wat naan ma teel ma refrain yi wala nangam ak nangam. kon rap am na seen gàlle quoi. donc ça a été trop facile pour moi parce que même ba tey. su may génn wala may dem concert je suis toujours accompagné de mon cousin donc xam nga tamit confiance foofu. dafay facile pour mu am quoi. xëy na loolu moo ma différencier ak peut-être meuf yi nga xam ne dañuy am ay problèmes parce que moom sérieusement man mën naa wax loolu dund ko très sérieusement. voilà donc c'est du chanson donc chance la nga doon jigéen ci milieu hip hop bi ba pare sa famille ñu jàppale la ñu ànd ak yow say cousin ñëpp jàppale la parce que c'est magnifique ça c'est pas facile nag du ñëpp ak am parce que man gis naa ne ay xale jigéen ñu ndaw ñu ngi jug mais seen yaay jox na leen liberté boobu alors ñoon tey boo leen jox conseil pour ñu gagner de confiance ci pour seen parents yi noonu la ñuy wax. mooy li ma wax tout à l'heure mooy confiance bi ngay instaurer yow sa diggante ak sa yaay surtout jigéen parce que même bu dul ci milieu bi rek mais jigéen dafa war a jege yaayam yaag sa yaay da ngeen war a nekk ay complices parce que am na lu bëree mënoo ko wax say frère mënoo ko wax sa papa yow sa yaay kese si mën a waxtaan quoi xam nga loolu rek bu fekkee judd na entre vous parce que man avant may dugg ci milieu rap je me rappelle dama doon liggéey ci ay hôtel et tout xam nga foofu moo gënoon grave parce que parfois dañu ma doon wax mais yow hôtel yi ngay liggéey et tout ma ni sama yaay man ak nu mu mënti demee ma nekk ci biir kër gi ma dem feneen ma kii su ma bëggee bon damay bon l'essentiel c'est de me conseiller après dem en tout cas parents yi ñuy jege seen yaay yi xale yi aussi xaw ma jege seen doom yi xale yi aussi jege seen yaay yi waxtaan xam nga xamal ni ko man lii laa bëgg mais aussi nga gëm li nga bëgg yow def ci sa fulla ak sa jom parce que fii ñun li ñuy am ci ay tentatives yoo xam ne mooy loolu comme ci ko demee ci góor ñi à chaque fois da ngay subir affaire yoo xam ne doo comprendre parfois dañ lay minimiser parfois on se dit juste que yow gel nga amoo maayin xam nga mooy loolu et que man moom loolu laa mës a njëkk a xeex sama life parce que comme ni ma koy waxee Fatima à chaque fois dama naan bu ñu demee concert dañ leen di dóor yu neex sax. clash leen quoi je m'en fous voilà donc elle est super Mariam elle est comme ça moom vraiment parce que tamit da kay joxante gaayam du leen may dara mais Sista Fatima donc dañuy rejoindre Sista Mariam ci lu mu wax day bu nekkee tey jeune fille nga parce que bu dee góor yàlla moom pas de problème je pense mais bu dee jigéen nga bëgg a lancer ci milieu bi vraiment day doon benn problème boo xamante ni avec ta famille il faut nga job quoi je pense. waaw c'est ça li mu wax dëgg la bon du ma wax man aussi dunduma ko. mais mën naa ne aw ma yenn problème yi ak sama famille pour mën a nekk ci milieu bi ndax je pense que bon je dirais pas mode bi moom moo gën a metti
peut-être musique bi dina xaw tane mais par rapport ak li ma dund ci mannequinat bi ak yi ci gars yi di wax avis yi ñu ciy joxe je pense que moom la ñu gën a nan laa mën a expliquer moom la ñu gën a graawal sax que musique bi voilà donc te maa ngi ci depuis lors musuma ci am benn expérience bu nga xam ne c'est désagréable pareil aussi ak musique bi parce que man je me dis que am na yu nga xam ni yow yaa ko mën a instaurer tey man su ma ñëwee ci yow wan la yenn kanami yow facilement danga may dugg liñ naan kanam kaso la koo ko tëjal mu xam ko donc am na su yu nga xam ne boo ci nekkee liggéey la man xëy na xale laa ndax am na ñu bari ñu nga xam ne ñu ngi ci milieu bi ñoo ma mag ñoo fi jiitu fuuf mais tey mën naa taxaw ak samay moroomu papa ku mu mënti doon tey respect bu ma bëgg dama koy am mën naa ni tey loo jànkonteel ci àll bi su jógewul ci yàlla sunu borom tey am na yu nga xam ne yaa koy may nit mu def la ko donc man toujours loolu dama koy wax su ma duggee parfois ci yenn milieu yi boo ma fa fekkee da nga naan kii est-ce que Fatima la su ma demee ci beneen milieu bu nga xam peut-être foofu sama ay moroom ñu nga xam siq naa ak ñoom yenn affaires yi da nga naan kii ak ki ma gisoon keroog est-ce que donc pour te dire juste que am na ci yoo nga xam ne boo ci nekkee maanaam waroo fa dugal caaxaan waroo fa dugal ñàkk fayda donc soo dee demee noonu rek je pense que pour ñu yàpp la du ma ni dina gaaw de waaye du yomb parce que aussi suñu yaay yi tamit parfois bon dina am yaay yu nga xam c'est naturel dañu fiir loo am lu ñu am confiance yow parce que ñun tam bu ñuy génn dañuy ñaax dañuy yedd man sama yaay day yedd parfois sax mu tàngal parce que c'est normal jigéen nga mais nekkul problème amuma benn problème bu nga xam ni tey war naa damay génn ba ay 3 heures du matin parfois ma génn ñëw dégg noddu fajar man au fond de moi damay ruus parce que jigéen laa am naa lu ma jom mais je sais que ni sama liggéey la mais xam naa ni aussi benn côté sama yaay am na confiance bu nga xam ni tey ci man su ma génnee sama xel day dal xam nga mais tey am na nun lay yaree rusel boobu tey may ñëw 3 heures du matin xaw am toq gàcce loolu bu nekkee ci yow dalay aider effectivement parce que tey am na si yu nga xam di nga ci am limite donc je pense que confiance sa digganteeg say mbokk sa ay parents yow yaa ko mën a liggéey nga am ko voilà effectivement comme ni ko Fatima waxee ni ko système Maram waxee c'est-à-dire que nit ki da ngay jëmbat fulla ak personnalité ci li ngay def et confiance bi say parents yow yaa koy maanaam loo xamante ni da nga koy gagner déjà boo ko gagner bon je pense que ni c'est cool et ñoom ñaar donc peut-être machallah parce que ce sont des exemples voilà ce sont des exemples elles sont super magnifiques mais super talentueuses aussi ba tey on va rester toujours dans le cadre de la femme parce que tamit tey on voit les femmes les gens les utilisent comme des objets bon tey ni nga waxoon sànq ni da ngay ñëw ñu lay limiter la femme rek la tey lan ngay wax femme yi que ni milieu hip hop bi kat ñoom am na seen place te jigéen war na mën a nekk benn rappeuse c'est quelque chose qui est possible. damay fàttaliku sama benn anecdote y a un jour mooy xuloog benn rappeur dama xaw a pànk genre dafa ni ma yéen dañ leen di woo juste pour colorer quoi parce que ay jigéen ngeen suñu comme que léegi gars yi dañ jël à chaque fois dañ naan jigéen ñi dañu war a ñëw dañu war a lii léegi dañ leen di woo rek pour colorer loolu yàgg na su est-ce que nekkul ay 2018 je pense bien léegi ma ni ko man waxuma ko waa ji quoi mais dama ni kenn dootuma woo juste pour colorer mais dañ may woo pour sama talent yaa ngi comprendre léegi ci loolu noonu laa toog di job di liggéey sama liggéey ni mu waree ba nga xam ni ku ma dégg tey dina xam ni kii kat tëddul dina law ñun mën nañ toog xoolal une année duñu yeeg seen duñu nangam mais laaj ko chaque jour dañu am suñu calendrier yoo xam ni c'est pour répéter même si jouer wuñu et tout mais pour man nit boo nekkee ci dara à chaque fois foog nga pare foog ngay liggéey loolu pour nga mën ci am dara man loolu laa gëm maanaam doo doonul taalibeem doo doon sëriñam nit ki foog ngay liggéey pour mu lay fay et nañ gëm suñu boppam parce que comme ni ma koy amee habitude di wax xel lañu yore ñoom tamit xel lañu yore xam nga ku ci nekk yàlla may na la capacité pour réfléchir pour def leneen ak leneen voilà kon mën nañ ko faire on peut le faire te dañ koy def incha allahu rabbi
voilà dañ koy def et la preuve en est que ñoom ñaar ñi ngi nii macha allah bon def nañ ko te ñi ngi si yoon bi ñi ngi ci lancé bi je vous le dis que incha allah dinañ doon des superstars un jour viendra di ngeen ni DJ Met Ba waxoon na ko parce que tamit am na lu nekk ci ñoom alors Sister Fatima bon comme ni mu ko waxee Sister Mariam nekk ci femme yi donc femme tey est-ce que femme war na nekk une femme d'objet c'est-à-dire que nekk ci kër gi ñun la non waroo def hip hop waroo def tel jigéen parce que tey y a des gens xam bu la gisee non jigéen du rap quoi na la jigéen du rap jigéen wala dafa xam nga système boo gisee sur scène muy tëb di sànne ko am ñoo xam ne naa la non jigéen du rap alors loo ci wax loolu yow. bon je pense que ñiy wax loolu moom. instant yi mën naa dañuy yeewoogul. ndax tey toll nañu réew mu nga xam ni. est-ce que du ma ni jigéen ñi bon dama góor ñi baala mais est-ce que jigéen ñi ëpp ñu njariñ. góor ñi ay waay ji leen. voilà parce que da ngay gis léegi domaine yu bari. jigéen bu ci daan da si daan sax am problème dugg parce que avis yi si nit yi daan am et tout ça mais léegi da ngay gis jigéen ñi ragalatuñu dara c'est ça parce que xam nañ ñu am na lu nekk si ñoom xam nañ ñu tey am na yu bari yu góor yi def maanaam mën-mën la rek ak xam-xam te bu dee xel am nañ ko bu dee loxo li yàlla sàkk si ñoom tamit mi ngi si ñun macha allah bu dee xel ci wàllum ay cër yu mat nga yor ko tey am na yu nga xam ne je pense que waroo ci xaar man nee naa que parfois damay gis benn femme bu nga xam ni mu ngi ci gouvernement bi handicapé la gars yi dañ koy woowee handicap mais man du ma ne handicapé la parce que tey amaana place bu mu toog noonu ñi ngi koy xool naan handicap parce que xëy na am na yenn cëram ci moom yu matul waaye mun naa ne handicapé ci xel la ndax tey am na yenn wax yu nga xam ne su ma déggee sax góor di ko wax jëmale ko ci jigéen man dama kooku laay woowee handicap parce que dama naan kii est-ce que ça va dans sa tête man gëw ma loolu ñuy wax gëw ma ni jigéen même bu dul hip hop gëw ma ni jigéen lii góor moo koy def wala lii domaine góor la rek jigéen war ko mën def mais pourquoi pas tey yaa ngi def formation bi mais pourquoi pas ku jigéen ki war a mën a ñëw def formation boobu nekk ci place bi nga nekk di def comme li ngay def pourquoi pas donc su ma déggee yenn affaire yi man ay reetaan sax la may def man mii tout le temps damay dund loolu dama koy dund parce que parfois ma dugg ci yenn formation yu nga xam ne wala yenn domaine yu nga xam dañ naa ma yow lu ne yaa ngi ci lu ne yaa ngi ci parce que dañ lay xoolee bëtu jigéen boobu oui c'est ça parfois damay comprendre loolu mais damay bàyyi ci biir ma ne man li nit yi wax intéressé wu ma l'essentiel je sais que en âme et conscience que sama mën-mën ak sama xam-xam fu mu toll permettre na ma def yenn affaire yi xëy na ñi koy def dañu amul possibilité man am matuwaay bi ma am ba mën a dugg ci mode dugg ci mannequinat dugg ci musique bi et tout ça yàlla may na ma ko am naa kàttan bi dara jotuma mais dama koy def après fu yàlla def sama wërsëg nag ma xam ni foofu la mais jigéen du def lii mënul lii et tout ça man moom loolu nee naa parfois duma sax débat ndax parfois ñi koy wax man dama naan voilà donc ñoom dañoo am esprit limité quoi mais jigéen ñi tey mun ngeen dem ci lu ne parce que tamit vraiment rab bi ñi ko gars yi doon seetee ñi ko gars yi doon xoolee nekkatul loolu rab bi léegi loo xamante lu précieux la da ngay liggéey da ngay job nga mën a féey ci kaw géej bi sinon da ngay dugg ci biir te da ngay laba nga baal ma doguma la mais Mariam Sang dafa am lu mu wax muy parfois dañ lay woo duñ la woo parce que am nga talent mais dañ lay woo juste parce que dañu bëgg parce que xam nañu ñun jigéen ñun dañu am caag c'est ça si lu ñu dugg day am xol donc parfois dañ lay woo juste pour ça parce que dañ naan am na yenn son yu nga xam foog mu am voix bu nga xam ni jigéen la pour mu mën a kii quoi mu mën a neex wala mu mën a am benn coloration bi donc parfois dañ lay woo juste pour ça man je pense que ni nit boo demee ba woo ko même bu fekkee ni da nga ko woo yaa ngi ko xeeb wala gis nga ni voilà kii dama ko woon nii rek pour nii war nga ko mën a bañ a wan parce que loolu tey day nekk maanaam da nga koy wàññi bu fekkee ku nga xam ne ku melul ni man ndax man am na yu nga xam man mooy loolu doo ko calculer mais bu fekkee tey ku nga xam ni dafa gaaw a découragé tey mën naa ne ci carrière am da nga ciy wàññi benn affaire muy lan bu amoon benn motivation à 100% di nga ci wàññi benn 10% parce que danaan am na ñuy toog def loolu suñu defee benn affaire nga def benn manière nii sax ñun parfois dañ koy wax en communication sooy def prise de parole en public bul xool ñi gañ ñi seen kanam yi wala ñuy joxe impression que li ngay def baaxul mais del xool ki lay reetaan ki lay naan su ko defee yow loolu da lay motiver donc je pense que ci musique bi aussi loolu dañ ci war a jàppale même bu dul jigéen am na góor ñun koy def voilà tey nit bu ñëwee bul ni kii fii la war a yem non mais permettre que à ce que sax mu découvrir yeneen affaire effectivement voilà parce que jàppal ma jàpp la fii kenn xamul dara ñun ñëpp dañuy jàng et tout donc jàppal ma jàpp la am na yu nga xam ne gars yi war nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax tamit voilà
merci beaucoup donc message bu fort la bu fort maintenant nag très chers téléspectateurs damay dem wan leen xale ñaari yi ña leen mëne dañuy dem si seen benn vidéo après nu soogaay ñëw bu nekkee vidéo pare na voilà donc bu dee vidéo pare na dañuy voilà donc bon je pense que ni pub bi kii vidéo bi pareegul dañuy xaar tuuti régie bi defaat ko mais dañuy dem seetaan publicité ñi nga xamante ne ñoom nay jàppale waa Alxam donc muy donc ñu dem seetaan publicité bi ñëwaat léegi maître. asalaamaaleykum mbokki Saint-Louis rawatina yéen ñi safoo seen chaîne Arham TV la télé du Nord dama ni leen yéen ñi xam ne da ngeen bëgg nag ay publicité yu baax chaîne baa ngi nii waaye tey su ma gisee fii ma taxaw sama ginnaaw ay karo la waaye nu ngi fii xam ni nag fii mooy Saint-Louis karo yéen ñi bëgg ay karo yu baax ay karo yu wóor tànd ak qualité dama ni leen fii rek la fii si Saint-Louis karo waaye dama ni leen tunga nir teew nuy nataal dañuy daal di jàll si biir ñoom tim nu daanu du wan ana lan la ñu indil tey lan la ñuy tegal si kaw taabal yi liggéey war na góor war na kuy jigéen foo war a tekki woo fa doy na waar nekk ci palaas war a liggéey te liggéeyoo bés bu la xasaaroo boobu le bés dem na te beneen di ñëw mu ni xamuloo lu mu àndal ma ni tàkku liggéey dafa jot liggéey leen voilà mbokk Saint-Louis comme ni mu leen ko waxoon léegi si entrée bi nu ngi fii nag si biir Saint-Louis Caro waaye nag si biir Saint-Louis Caro dañ fi fekk kenn si ñoom ki nga xam ni moom membre la si Saint-Louis Caro dañ koy daal di bàyyi mu daal di présenté wu moom tamit wax nu moom mooy kan ak si Saint-Louis Caro lan la ñuy def sëñ bi maa ngi la ziar bu baax a baax. ñu ngi lay delloo ziar di la fay di la nuyu di la jox sa wàccuwaay di la jéggalu tamit ci dérangement yi ak déplacement yi xam naa fi ngeen jógee sori na. metti na te xam naa ne xat na trop mais Saint-Louis Caro xam naa da ngeen a gis tamit ak jaloore yi muy def si dëkk bi xam naa looloo gën a waral seen déplacement ngeen jóg def si yooyu. tey waa Arham TV kan lañ taxawal tey si biir Saint-Louis Caro. tey ñu ngi taxaw ak kuñ naan Ma Diop waaw di rakk ci Mor bi nga xamante ni moom mooy DG Saint-Louis Caro. yéen ko dégg nañu nu ngi taxaw ci ki nga xam ne nag moom mooy. Ma Diop est-ce que mën nga ñu expliquer tey li nga xam ne moom moo fi am comme wàllu karo ak marque bi fan lay jóge. waaw loolu moom boo ma ci laajee dinaa sawar ci tontu la parce que Saint-Louis Caro ay karo ñu ngi jógee Italie di ñëwee par conteneur aussi nekk qualité boo xamante ni nit ñi dañoo amoon problème am mu doon jaaxle ci population bi ñu doon dem fii ba Dakar di dem di ko wuti di ko wër di am problème. ñu leen di nax di leen jaay karo boo xamante ni ay Chine lay jógee ak ay Inde naa leen italien la léegi nag bi DG bi découvrir loolu ñu waxtaan si man ak moom léegi si la dugg Italie daal di dem gëstu ko ba gis qualité bi nga xamante ni moo gën a baax si karo yi mu jël ko indi ko fi Saint-Louis nag léegi nag bi mu ko indee si la ko indi fii ci rond point bi côté gaaru Thiel jàkkaarloog borom kenkaayeri bu mag bi nga xam ne Ndar gépp xam nañ ko ñu koy wax. Voilà, merci beaucoup. Donc, gis ngeen waa Saint-Louis Caro ñoom ñi nga xamante ni ils sont en partenariat avec Alxam donc ñuy jaay karo yu baax yi ñu bëgg ay karo mën ngeen daal di woote ci numéro 77 947 28 20 ou le 33 961 29 19 voilà karo yu baax yi karo yu dëgër de qualité tamit ñoo fa am alors ba tey donc damay jël Sister Mariam tey moom dama lay kii quoi Sister Mariam femme bi nga doon femme nekk biir hip hop bi quoi nga xam te ni hip hop day clashante quoi. tey gars yi da lay clash ngay fayu. waaw bu ko laajee rek. mais mës na am. man nag ay yu indirect laay def. parfois da ngay kii quoi. waaw parce que man du clash sax. mais damay def peut-être parfois gars yi ñoo koy jàppee clash mais vu que tudduma turu kenn waxuma kenn éco trip la quoi. ok. mais parfois nga gis am ñoo xam ne dañuy siisu c'est tout à fait normal
pour man nit ki xëy na li ñuy wax boo ci sentiree sa bopp rek dafa fekk yaa ko def quoi. bu nu sànnee daa nga jël yaa ko moom parfois après gars yi dañuy ñëw naan ma mais Marème lan moo tax ngay classe góor ñi mais kenn mënul ñëw ni la kii laay classe wala voilà am na comme am na benn affaire bu ñuy def naan est-ce que foofu góor jigéen ñi à chaque fois gars yi naan ma mais lan moo tax ngay ñëw di classe góor ñi mais man mooy loolu je fais juste ce que j'ai à faire. voilà ku ci gis sa bopp nga xam ni yow yaa koy def waaw ok donc daal moom bi daal da ngay sànni quoi da ngay sànni ku jël rek moom ah. waaw mais bu ñu paree nag pour jàmmaarloo moom ku pare rek pour jàmmaarloo ñun tamit on est partant. voilà ci kii la bokk ci aar la bokk. concurrence bi si aar la bokk. concurrence bi fii metti na Saint-Louis concurrence bi ci hip hop bi. metti na mettiwul parce que Saint-Louis moom vraiment. war nañ job daal ñun moom sérieusement pour sama mbokk góor yi quoi instant bi dama bëgg ñu xaay léegi nag man en quelque sorte moom man gisaguma fi rappeur. gisagoo fi rappeur. non ay rappeuses rek laa fi gis. mais attention nee na gisagu fi rappeur ay rappeuses nga fi gis mais attends non non loolu kaala de Mariam si ta Mariam loolu kaala de. damay wax rek sama dëgg. ay rappeuses laa fi gis. kon yéen ñaar fi ne est-ce que du. Fatima da nga koy rejoindre. mi ngi noonu daal. non da nga koy rejoindre wala. naa ko mais dama koy rejoindre bu baax. gars yi rappeurs yi seen yéen a ngi dëgg de daf leen dara bokk wax leen bokk. xam nga booy def benn mbir da nga ciy dëggal sa bopp. ñun dañ ciy dëggal suñu bopp. léegi nag ku pare pour dëggal sa bopp rek aywa géew gaa ngi nii. en tout cas man du ma ci wax parce que tamit système bi nee na ay rappeuses rek ñoo fi nekk du ma ci wax nag fa laa yem képp koo xamante ni rek am nga loo ci wax maa ngi nii toog te plateau bi yaatu na. ayca donc régie bu baaxee rek ñu daal di dem seeti seen vidéo boobu nga xamante ni ñoom naan noo ko defoon mais ça a été magnifique bu nekkee baax na rek Oumar ñu daal di dem seetaan ko léegi ñëwaat sur le plateau mais très bien. Je suis pas servière, je te sers mais je ne suis pas servière. Regarde-moi contamé, et je serai ta plus chère. Voilà, ta plus chère et je serai ta plus chère. Je suis pas servière, je te sers mais je ne suis pas servière. Regarde-moi contamé, et je serai ta plus chère. Ta plus chère et je serai ta plus chère. Merci Allah, Dieu nous a déjà honorés, envoyé pour vous ordonner, canaliser, compléter. Que seriez-vous sans, et que seriez-vous sans. Neuf mois de douleur, ne ressentez-vous que les hommes insouciants, ça c'est le plus dans le monde. Et puis honorablement crête la force, l'espoir de vie, non, je te narre, l'histoire de te la terre. C'est que si tu vois Jack, mon gars, le boussouilla, à ce gars, tu m'as fait mal jouer. Que le vrai l'histoire des héroïnes qui ont façonné l'histoire de notre pays. C'est de là que je puise ma force pour oser dire non. Non à la violence, non à la maltraitance, non, je suis femme mais je ne suis pas servière. Je te sers mais je ne suis pas servière. Regarde-moi comme jamais, je serai ta plus chère. Ok, ta plus chère et je serai ta plus chère. Je suis femme mais je ne suis pas servière. Je te sers mais je ne suis pas servière. Regarde-moi comme jamais, je serai ta plus chère. Voilà, ta plus chère et je serai ta plus chère. Yeah, ta plus chère et je serai ta plus chère. Ok, ta plus chère et je serai ta plus chère. Ta plus chère et je serai ta plus chère. Est-ce que vous êtes là? Je suis femme mais je ne suis pas servière. Voilà donc merci beaucoup très chers téléspectateurs gis ngeen vidéo boo xamante ni bu exceptionnel Système Mariam avec Fatima sur scène ñoom ñaar ni def le flow bon en tout cas man du ma ci wax Système Mariam Fatima vous êtes là gars yi noonu acca wax leen ci vidéo bi fan lak nan lak nu mu demee woon ak bon yi nekkoon ci kaw scène bi tamit li nga doon def lu mu doon. waaw affaire bi lii la woon benn festival bu ñu demoon bu ñuy wax festival de la solidarité internationale ci 2021 bi c'était en mois de novembre quoi. voilà ci aussi dafa amoon ci benn projet bu ñu bokkaale woon mu tombé ak ñu amaale ay tournées yu ñu doon def xam nga ñu demaale Lille jouer ko quoi voilà Fatima. Voilà atia c'était en novembre donc mooy flow de Lille bi. oui voilà ngeen demoon foofu jouer ci festival bi. Oui. Alors on a aussi fait pas mal de tournées là-bas parce que avant ñuy ñëw Lille ñu ngi woon Bretagne Quimper précisément fa la njëkk defee suñuy date le 3 ak le 6 après ñu jóge foofu ñëw Lille aussi def ay date jóge foofu dem Paris et que ñu ngi waajaat aussi yeneen quoi voilà.
te day firndeel aussi comme li ma leen di wax à chaque fois mooy que on se limite pas à Saint-Louis, on se limite pas au Sénégal. Pour man à chaque fois nañuy représenter suñu gox partout dans le monde et c'est ce qu'on a essayé de faire ci li ngeen gis noonu te ci yoon boobu daal la ñu nekk di ci dox saa su nekk. Alors donc qu'est-ce que vous avez fait ñan noo leen jàppale wala les links yi ngeen am pour dem fi nga xamante ni moom mooy Lille et aussi fait un peu tour dem Bretagne alors donc ay link la wala. waaw ay link la. mais vu que actuellement aussi y a benn label boo xam ni moo ñoo ñuy produire. il s'appelle Keina Music. en même temps aussi mooy comme projet bi ma lay wax que ni ci lañ bokkoon ak waa Rosso yi. boobu moo ñu yóbbu woon sax Lille. Voilà, mais on travaille avec Keina Music. Ici, on travaille avec Gorunda Squad. Voilà, avec Keina Music. Et ci link yooyu daal moo ñu yóbbu woon foofu. Comme vu que suñu producteur mu ngi kaw. Voilà, donc ça a été magnifique. Alors, bis boobu Sister Mariam si kaw scène. loo sentir man gis naa ngay tëb di wàcc di dal c'est comme si t'es libre. Ouais, c'était pas facile parce que sérieusement j'étais malade. Ah ouais. j'étais malade, je pouvais pas parler. Mais pour man sama dëkk dañ ma yen. Donc dama war a joxe lépp lu ma am pour sigil sama dëkk ak lu mu metti après même bu ma dee direeku sax mais foog ma joxe lépp li nekkoon ci man quoi. Voilà, c'était pas facile parce que comme concert boobu noonu benn choix la woon bu ñu defoon aussi Saint-Louis. Parce que concert boobu projet la boo xam ni waa Rosso yi ñoo ñu sélectionné woon pour ñu génnaale. mooy projet hip hop international bi. Voilà MQ Rosso wala du bo. waa MQ Rosso. Voilà ñoo nekkoon en collabo ak waa Flow. waa Flow de léegi lui ñoom ñoo ñu choisiroon pour que ñun ñu mën a génn représenter Saint-Louis. Ah oui, ça a été magnifique. Donc xam nga du affaire bu ndaw quoi. Ah oui. C'est pas facile en plus ñu nekk ay jigéen. nekk ci dëkk bi. Et que ñu ñëw jël ñu. bàyyi fi góor ñi donc yenn la quoi. Très sérieusement yenn la boo xam ni. tu pouvais pas comprendre. moo tax voilà mu demee ni mu demee et que ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax parce que jàngalaat nañu. lu bëri tamit ci suñu vie quoi. Très sérieusement. Voilà, donc merci Sister Mariam. Fatima, premier jour fallait que Lille ci kaw scène bi alors ça te fait quoi? Bon, c'était extraordinaire. Aye. Vraiment. Parce que comme ni ma la ko waxee woon sànq rek am na ñu ma fi jiitu ñu ma mag fuuf sax ëpp ma talent. gën ma yor ay bagages mais liñ naan parfois wërsëg si jaam. kenn mënu ci dara. Donc mën naa ni loolu sama wërsëg la sama destin la woon mu nekk expérience bu nga xam ni vraiment c'était super. dem nañu foofu joxe nañ fa lépp lu ñu am ak lépp lu ñu mën. Pardon. Pour mën a satisfaire ñi fa nekk. ak ñu nu bàyyi woon fii aussi te yaakaar naa ni vraiment ñi nga xam ne ñu ngi doon liggéey foofu ak ñoom. décevoir ñu leen malgré ñu ngi liggéey ñu ngi ci yoon bi dese nañu lu bari sax parce que voilà dese nañu lu bari. Je pense que sunu mag yi daañu xam li ñuy wax fu gis ni ñuy liggéey et tout. xam ni ñoo ngi def. Voilà ñoo ngi def le tout pour affaire yi mën a baax di gën a nice aussi mais dese nañu lu bari donc lu bari loolu ñu dese nag étape par étape la comme ni ko Mariam waxee. Parfois daañu toog lu yàgg duñu jouer invitation yi et tout ça parce que yooyu tamit ci la bokk. Ndax booy def benn affaire ñaan nga yàlla à chaque fois ngay am occasion pour di ko génnee. Moom parfois dañ ciy waxtaan lu bari mais malgré dañuy toog lu bari gars yi duñu gis et tout mais tout le temps ñu ngi répéter. Parce que liñ naan wërsëg fu nekk lay bettee. Donc amaana tey loolu bu fekkoon liggéeyuñu wala dañu nekk ci ay caaxaan. ñu ñëw choisir ñu parce que nag ak lu mu mënti doon lu mu néew aussi am na ñu fi nekk Saint-Louis. ñu nga xam ni même bu leen xamul même gisuñu leen ñi ngi liggéey. Donc mënoon nañ dem jël leen parce que dañ leen bëgg jël mais dañu ñëw jël parce que talent bi mu ngi fi aussi motivation bi ak engagement bi et tout ça fulla ak fayda mu ngi si donc je pense que. Loolu aussi voilà c'est quelque chose bu nga xam ni
dañuy ñaan yàlla muy gën di sax. du ñu dellu gannaaw. voilà su ko defee mu ñuy permettre ñu mën a am yeneen affaire yu dàq yooyu sax incha allah. ah pourquoi pas en tout cas ngeen def le tour du monde ah voilà donc Système Arab gars yi ñëw Saint-Louis xool rappeurs yi ak rappeuses yi jël rappeuses yi bon alors du mbaadu la tax nga ni Saint-Louis ay rappeurs ñoo fi nekk. Mohamed da nga ma bëgg a jaxase. ah non jaxase mu la dam man rappeurs yëpp samay xarit la ñu juste tout à l'heure bi may wax affaire clash mooy clash ci rap la bokk. ah oui ci rap la bokk mais bu ragal gars yi mooy dundal rap comme que hip hop Saint-Louis dama gis ni dafa dee foog ñuy clashante pour mu neex. ah waaw mais du loolu comme ni Fatima waxee. gis nga man dama gëm ni ci àdduna loo war a am da nga koy am. foo war a dem da nga fay dem effectivement. te que man je fonctionne toujours comme ça moo tax yàkkamtiwuma dara ci sama àdduna. man parfois même kii parfois diñ ciy am ay kii sax concert am gars yi ooma mais déjà man respect bi nga may wan parce que dama bëgg lu professionnel te Saint-Louis aussi ñun loolu moo ñu manqué te lu gën a grave mooy yow li ngay bañ moom la sa fukki morom di nangu moo tax du ñu avancé yow bu fekkee da nga ñëw di leen teg ci benn kii boo xam ni da ngay jaay professionnalisme et tout gars yi dañ naan yow jaay prek nga loolu lañ lay wax yow jaay prek nga yow da nga yaakaar ni egg nga or que c'est pas ça pour que man dama jàpp ne liñ nekk li ñu yoree ñun ñoo ko mën a valoriser sinon kan moo koy def à notre place bu fekkente ne artiste si boppam moom respecté wul boppam kan moo koy respecté ce sont pas ñi nga xam ni ñooy organiser seen ay affaire ñëw teg parce que comme que dañ naan Ndar lañ nekk comme que artistes yi moom voilà respecté wuñ seen bopp dañuy ñëw waaye Ahmed est-ce que yow pare nga pour jouer tey waaye après nga ni noonu mais vu que ak Marème moom soo koy danaa la mais je te donne le numéro de mon manager nga woo ko après comme ça mooy loolu man je fonctionne comme ça parce que dama naan la c'est un truc professionnel parce que dama ni métier la comme tout autre métier voilà parce que dañ ci lépp looy def bëgg nga mu lay fay nga ciy gis satisfaction nga gars yi am seen ay oto seen ay kii ëppale wuñu dara tamit pourquoi pas nous on peut l'avoir. Voilà, donc c'est ça. Donc professionnalisme dafa baax ci lu ne en tout cas il faut ngeen di valoriser seen bopp parce que tamit hip hop bi yéen jeunes Saint-Louis yéenay valoriser seen bopp mais tey alors tey da ngay gis jeunes yi que même sa manager da nga koy fal ba pare mais doo ko jox gëddëm quoi tey bu la wooyee pour concert yow da ngay jël engagé wu sa engagement bopp dem loolu du professionnalisme li Système Arab ndax léegi c'est très important ni da ngay organiser wu sa bopp respecter sa bopp xam sa bopp nga mën a dem ci kanam ni c'est très important alors. Léegi ba tey je vais rester sur seen tukki bi parce que man je vous vois là devant moi tey si c'était man maay rap ñu yóbbu ma l'île France oh là là bu ma ñëw fii non xam nga beneen affaire laay def quoi beneen affaire mais vu que ni ngeen toogee vraiment je dis que ni voilà bon defu leen dara da leen gën a motiver et je vois que ni loolu moo nekk ci yéen quoi alors. Bah dis pas que defuñ dara. Ah oui. Ouais, parce que depuis boobu on est en train de bosser sur suñu projet. bu tudd yoon. yoon on va venir sur ça après. daan ci wax donc bul wax defuñ dara. non si je dis defu leen dara c'est-à-dire que peut-être. Voilà non peut-être dem ngeen ñëw ngeen yéen a ngi job ci seen coin mais tey si je dis c'est côté de jaay prek côté de jaay jab côté de montrer les gens que ni man maa leen sut dem naa ba France ñëw naa alors bon naagu quoi. loolu moom ñu ñàkk xam ñi kese kay def. dëggal non sérieux Système Arab moom daa métti. ah laajal fa. ah. aca fa. Bon man je ne vois pas à ce que nga dem voyager ñëw benn période bu nga xam ne est-ce que defuñu fa ay 12 jours yooyu noonu nga ñëw aj sa bopp mais loolu amul sens. mais je te dis quelque chose il y a des rappeurs yi nga xam te ñi ngi fii ci Saint-Louis dañuy dem Dakar bi lañuy dem ñëw mais alors bu ñu ñëwee ñoom tey mënoo leen woo ci concert bu am Saint-Louis boo xamante ni bon ci loo leen woo ne la non bon man bon damay jouer nangam te or que ni jouer c'est-à-dire que aj na level bi. C'est-à-dire qu'ils ne travaillent pas pour Saint-Louis maintenant jàpp nañ ñoom dépasse nañ Saint-Louis c'est vrai ni da ngay dépasse Saint-Louis nekk national mais reste ci sa région bi nga nekk bu la soxlaa loo mën def nga ñëw. non man dama naan avant ngay génn sax am na fii. am na ñuy rester Saint-Louis gi nekk ay artistes di jouer ak baar boobu kawe. ah oui bon. te pourtant defuñu fenn. voilà mais man loolu dama gis ni tolluwaay la rek ku nekk ak sa xel xëy na nu muy xalaatee ak am na yu nga xam ne aussi si nit ki la jikko la. donc am na jikko yu nga xam bu nekkul ci yow. nga nekk benn yaay faal wala benn baay faal. lu ñëw rek da nga koy wàccee. c'est vrai nag neex na
parce que sunu moroom yu bari bëgg nañ ko am amuñu ko mais je pense que jarul nit ki di comporter woo noo xam ni tey ku la gis danaan kii moom am na benn changement bi wala quelque chose comme ça man damay romb ñu bëri dañ naa ma yow da nga dof yow da nga def nii pourquoi daw leen pourquoi defu leen nii ok bon là moom j'en suis certaine que bu ñu yóbboon Thier ak Kasos duñ delsi non duñ delsi non duñu ñëw ndax man moom Mariem nee na neexul mais bon man neex na si man Mariem foofu neexul non neex na non xam nga ñun européens yi dañu dafa am lu ñu leen ëppalee muy nuñ dana am vie de famille oui c'est ça te man dama bëgg xam nga caat laa dama kii quoi je suis un peu collant doomu yaay la waay léegi loolu man loolu daf may xaw a sonal trop nag mais comme li Fatima wax affaire yi valeur la boo xam ne dañ koy def ci yow dès le bas âge moo tax yow amul amul dara lu la mën a changer man du ren laa du daaw laa njëkk voyager ok yaa ngi comprendre bi may njëkk a dem en 2018 lan la ma jàngal mooy que ni parce que dama àndaloon ay nit nga gis ay changement de comportement man dama ni du nit du milieu moo may changer ci sama àdduna ni ma mel naa ko ba pare kon ak lu mënti am ci àdduna bi jaraluma man may soppeeku di wan nit ñi que am naa lii am naa lay te alors que yaa ngi toog 100 francs sax mënoo ko yor voilà donc c'est pas pii que dem naa Europe xam nga ngelaw bu sedd bi ëpp na ma et tout taal nga ay yenn affaires yi rek après nga ni voilà voilà donc dem Europe ñëw jàpp ni promo parce que bon bëri na fi ñoo xam te bu leen yóbboon tey bon ils vont pas lenn daal laa xam ne moom nañ koy jàng Europe moom mooy comme li ma doon wax tout à l'heure le professionnalisme oui surtout c'est très important parce que tubaab yi foofu lañ ñu rawee oui ils sont vraiment professionnels gis nga sooy seetaan vidéo bi ñu kii léegi may naan la je pouvais pas parler te pourtant doo ko sentir parce que tellement que am nañu ay matériel et que dañ lay mettre dans de très bonnes conditions yoo xam ne doo am benn souci sérieusement alors que fii moom da ngay ñëw parfois sunu yi moom mooy loolu quoi naan puf puf bon voilà dafa am si lu ma bëgg aussi insister muy côté bi Mariem waxee professionnalisme ak respect surtout parce que tey nit ki même bu fekkee ne dërëm ngay joxe dërëm boobu valoriser ko ndax boo ko valoriser keneen tamit ku ñëw ni nga ko jàppee noonu la koy jàppee waaye boo jëlee sa yëf nga liggéey si ba sonn bëgg dem tamit ñu la koy tuutal doo ko nangu donc te loolu daf fi bari man du ma wax Saint-Louis kase mais bon xëy na li ñu nekk fii di fi évoluer moo tax ñu fii la ñu mën a wax mais boo génnee feneen ak feneen tam am na fa mais am na yu nga xam ni gars yi dañ ci war a di bàyyi xel bu baax a baax parce que neexul nga toog sa roq neexul ngay jóg ak di daanu nit ki xamul yow li ngay def nii nooy def ba am ka wala li ngay génnee ban coono nga siy daj ba mu génn tey nga ñëw taxaw si benn milieu wala ci benn concert ñu bëgg la tuutal parce que quoi am na ñu la fi ëpp talent wala am na ñu la fi dàq jouer parce que am na ñu nga xam ni tey dañuy tegle ay concert di jouer di tegle ay émission di dem et tout ça di tegle ay voyage donc loolu day tax yow mi nga xam ne yaa ngi sa roq di liggéey xamuñu lu xew soo ñëwee dañ naan kii tojul fenn fekk voilà tojul fenn boobu bu ngeen dajee si yenn milieu yi moom mooy loolu dalay bàcc bi ñuy dem Paris suñu producteur bi parce que moom fii aime trop parler de nous voilà jël micro bi c'est le président d'Artis 221 international bu nekk Europe quoi tu vois dafa doon nekk à chaque fois di wax gaawam yi waaw système Mariem mais gars yi vu que xamuñu système Mariem dañ ko doon kii mais après bi ñu gisee ñu jouer non beneen affaire et jusqu'à présent am na si ñoo xam ne jot nañ ñëw ba Saint-Louis jóge Europe jot ba ñëw ba fii pour ñu liggéey et pourtant yooyu yëpp comme li nga doon wax affaire vente bi mënoon nañ ko di ko vente wu mais amul sens quoi c'est ça voilà et ce sont des grands yoo xam ni Sénégal amul luñ fi deful tey buñ tuddee seen tur mooy loolu voilà donc bon doguma la yàlla bu la yàlla dog on va enchaîner ci wax ci li nga xamante ni mooy sa projet bi ngeen di préparer ñaar muy yoon voilà donc tey Fatima la muy wax ci yoon bi ngeen di préparer yoon ban foo leen jëm bon suñu yoon bi gudd na de est-ce que dana fi xaj ci émission bi xanaa ñu laal ci tuuti rek non nee man fii laay déparé jëm fële rek ma xam ne daa romb fii bon xam naa ne fii laay déparé mais mënuma la wax fu may yegg yoon boobu gudd na de xanaa kasas ma leen yóbbu
yoon bi daal naka gars yi xaar donc comme ni ko Mariem waxee boobu ba tey ñiy liggéey mais liggéeyuñu parce que concert yi rek la liggéeyuñu parce que voyage rek la non non dañuy liggéey parce que am na lu ñuy togg te xam naa ni bu ñoree moom incha allah buñ koy yekk moom dañ koy yekk ak animu nga xam ni day doy waar daal donc naka gars yi xaar nekk na projet bu nga xam ni du benn style du benn mélodie bari na ay affaires yi nga xam ni voilà yi ci biir quoi ay ñi bagages ngi ci biir ay bagages yi nga xam ni tey bu génnee kat ñi xam musique dëgg waxuma ñi nga xam ni ay siisumaan lañ dañ koy wax waaw siisumaan sama genre gi bon xëy na parfois nga génnee benn affaire am ñu nga xam ne bu ñuy juger c'est parce que li ngay def xamuñu ko moo tax ñuy juger mais ñi xam dëgg bu ñu gisee même su fekkee ni am na erreur ñoom daañu xam kat ñi toog nañu jël temps liggéey ko et li ñu liggéey aussi macha allah. voilà merci aca Mariem la ñu wax ci yoon bi. waaw yoon bi comme ni ko Faa waxee rek. yoon bi moom bu yeboo ngeen xaar. mais avion ngeen di jël oto wala. waaw mën ngeen jël lépp. parce que yoon bi moom nekkul loo xam ni dafa limité wu moom dafa ibbeeku comme ni Sista Mariem ak Sista Faa. ubbeeku quoi ibbee seen kii seen carrière. waay pour man yoon bi noonu la mel parce que comme ni ko Fatima waxee. couleur yëpp ci biir. comme gars yi dañu amoon habitude di gis Mariem naan booy bi moom dafa hardcore mais or que Mariem peut-être mën na def leneen ak leneen ak leneen. ak mën na Fatima sax est-ce que du ngeen ko gis mu rap ci biir yoon bi. kon baax na voilà en tout cas donc très chers téléspectateurs ngeen xaar leen donc Sista Mariem Sista Fatima ni ngi ñëw ci li nga xamante ni mooy seen projet bu bees tax xaar leen ko yoon bi dina neex di ngeen am lu exceptionnel comme ni nga ko waxee rek ñoom ñaar ku ni àndal nekk ci yow mais balaa ma leen di bàyyi balaa émission bi di jeex da ngeen may defal acapella yëngal plateau bi bu ko defee ñu soogaay tàggatoo ak téléspectateurs yi acca ñu dem. yes acca. Faa demoon sometime aywa naka dal. aywa yes. da ngay jàpp temps nag. lay la loolu dina metti de sama temps rek day rëcc. comme sometime moom nga nekk animateur sometime nga nekk musicien. sometime nga nekk est-ce que duma bàyyi kasos kaay bàyyi kasos ñëw jàpp kasos kaay jàppal leen. acca ñu dem voilà. Sometime ni lay demee aduna ni lay tëddee sometime nga dëkkee di jooy sometime nga dëkkee di ree yenn saay ni lay demee taluma di xëccoo maa ngi xool sama suba sometime ni lay demee aduna ni lay tëddee sometime nga toog di jooy sometime nga toog di ree yenn saay ni lay demee taluma di xëccoo maa ngi xool sama suba sometime nga yeewu mel ni àdduna la sàppi tëddi waat gën fuuf jéggi raay yi mujjee weddi sometime nga dëpp tuub ci réccu tudd yàlla de ko ñaari loxo espérer ñaani dal sometime nga fiil def lu dul dañ mukk tem huk relaté fay zéro benn hu sometime nga làkk jooy génne yenn xen yi real friend yi go black yenn pen yi sometime mën yi yéebe loolu sometimes yeah ni lay demee aduna ni lay tëddee sometimes nga toog di jooy sometimes nga toog di ree sometimes voilà c'est magnifique en tout cas c'est magnifique ni lay demee émission star bi toujours ni lay demee rek indi ay star indi des jeunes yoo xamante ni ngi ci yoon bi comme ñoom ni ngi ci yoon bi te xam na ni ngi ci yoon bi génn seen projet tuddee ko yoon bi na leen ñaanal rek yoon bi àgg si jàmm ak salaam ñu àndandoo inchallah ak ñoom découvrir li nga xamante mooy seen projet gis ngeen li ñu def ci kaw plateau bi là ça montre que machallah am na lu fi nekk man bon j'étais surpris la première fois ma gisee Sista Mariem parce que fii laa ko xamee mu doon ma fital ci alxam di ma jàppale ci présentation ma jekk gis ko ci kaw scène bi je me suis dit mais kii kañ la comment def ñu ne ma attention xanaa xamoo Sista Mariem bon ça a été magnifique émission bi neex na xam ngeen bu baax a baax léegi kan mooy Sista Mariem kan mooy Fatima et je pense que ne di ngeen xaar bu baax a baax ñaar ñi nga xamante ni elles sont super talentueuses machallah donc léegi Sista Mariem dalay daal di bàyyi rek nga tàggatoo ak samay téléspectateurs. waaw di amaat contentement bu bëri sérieusement kontaan ci invitation bi di la ñaanal Mohamed yàlla na yàlla wéral baat yi. amiin def jàmm aussi biir alxam. amiin di ñaanal aussi Jean Ndiaye. voilà parce que mi ngi def lu am solo. sérieusement bu fekkonte ni li muy def nii à Saint-Louis. am nañu 3 à 4 personnes yoo xam ni ñu ngi koy def rek léppay jëm kanam. très sérieusement yàlla na ko yàlla dooleel. bàyyi ko aussi suñu kanam bu baax a baax amaat contentement yeesaay. jaajëf si Fatima.
waaw di la jaajëfalaat. Met yow mi nga xam ni yaa ñu permettre tey ñu ñëw fii. partager ak gars yi tout ça. donc ñu ngi remercier képp ku nga xam ni tey def nga sa doole c'est-à-dire def sa doole yaa ngi partager lien yi. xam nga toog di ñu seetaan jël sa temps. parce que temps dafa cher. bon man laay wax man sama temps dafa cher. ku koy jël da koy jar. donc di leen remercier bu baax a baax. kontaan vraiment dañu kontaan. parce que parfois dama koy wax Mariem dama naan que yii dafay baax. yu mel nii dafa war di bari Saint-Louis. dina permettre xale yi ñi nga xam ni ñi commencé ak ñi nga xam ni commencé woon nañu am yu nga xam ni bëgg nañ koy génnee. genre yu mel na alxam. formé xale yu mel na yéen macha allah ngeen fonk seen liggéey et puis bi ma fi dalee ñëw ba tey fulla ak fayda laa fi gis te mënoon na leen xëy na jox place bi ngeen koy foowee parce que yombul donc seen moroom yi bëree bëgg nañ donc di wax ni vraiment contentement la et que di ñaan yàlla affaire yi gën a yaatu émission bi buñ fiy dellu si waat inchallah fii gën a yanj macha allah kilimi di gën a yokk voilà su ko defee su boobaa dañuy indaale musiciens yeeg yëpp affaire yi gën a neex macha allah yàlla am na ko te mën na ko donc kontaan nañu bu baax a baax te di leen wax ni nañu xaar yoon ndax yoon dina neex dina tàng te dina yëngu. cey kay les rappeurs yéen a ngi dégg les rappeurs les téléspectateurs yi nga xamante yéen ay bëggee système Mariem. waaw préparé waaw surtout rappeurs yi xam nga man moom. rappeurs wala rappeuses yi. waaw surtout les soi-disant rappeurs et les rappeuses. xam nga met Mariem day fàttali moom dafa am doole te man amuma doole. ndeysaan war na bàyyi xel lool war na bàyyi xel lool de. nay suuraale bu ñuy génn si yoon bi daal. alors gars yi dañu ko. merci ça a été magnifique l'émission tire à sa fin donc star ñu lay demee saa su ne tey nag ñu amoon système Mariem ak ki nga xamante ni moom mooy Fatimon vraiment ça a été magnifique émission bi li ma préparé woon lépp xaju ci ndax ñi vraiment ku leen xamul ku ne rek moo leen di joxe naa leen aimé bu doon xamee xam ne tamit am na fu ñu toj am na fu ñu dem et ça a été vraiment magnifique mes très chers téléspectateurs alors maa ngi remercier baax a baax Thierre di remercier tamit ki nga xamante ni mooy Kassos Omzo nekk ci régie bi ñu koy kontaane baax a baax DJ Magay et Mamita ñoom ñi nga xamante ni ñoom na jàpp ci bagage yi lépp mën a nice alors yéen ñi doon suivre ci seen page Facebook alxam ni leen nuyu di leen ziar leen kontaane baax a baax jox leen dig daje inshallah ci beneen émission ak ay yeneen star ci seen émission star bi ni ma koy waxee saa su ne rek star bi yéenay star yi à la prochaine inshallah